parce que dañu war a comme fekkee dañu war a dem ci dynamique yu forte. C'est important pour que ñu mën a traverser ces crises là fàttali ne Sénégal dafa nekk pays boo xam ne dafa nekk dañuy toog assis sur des braises. mu nekk pays bu inflammable. C'est important parce que am na gaz. am na pétrole almet bu ñëwee dëkk bi tàkk. léegi ce pays là c'est un pays riche bu toog ci or toog ci diamant toog ci pétrole noir donc loolu à la kul aline il faut que ñu xam ni. et déjà nous sommes déjà entourés par une ceinture de feu. donc te loolu yëpp tey li ñu firnde te boo xoolee tey je prends l'exemple du Mali gën na ëpp na Sénégal ñaari yoon jàpp ñetti yoon na ko mais am na parti yoo xam ne Maliens yi gératuñ ko. est-ce que c'est pas un précédent dangereux que le gars yi bëggoon teg fii Sénégal moo tax ma ne encore fois nañu toogaat waxtaan mais aussi sans tabou mais aussi ñu nangu aussi lépp loo xam ne dañu koy wax qu'on sorte des informations fiables les Sénégalais soient édifiés comme ensemble ñu mën a xam ne suñu réew mi buñ ko caaxaanee jàmm ji ñu yàlla may buñ ko caaxaanee di nga gis ni ku ñàkk jàmm balaa nga xam ne jàmm neexoon rek nga ñàkk te boo ko ñàkk ba noppi di nga ko uti jot doo ko amati. en réalité man dama gëm ni Sénégal réew at yi ma am c'est-à-dire que man yàlla dafa ma sutal politique jox ma dara sa àdduna. effectivement man politique mayu ma dara au contraire ma politique li ma yàqal moo ëpp. c'est vrai donc ku mel ne man su may wax du waxuma ay waxu dafa neex Macky Sall. dafa neexul Macky Sall. parce que man Macky Sall ku ko bëgg laa ku ko fonk laa ku ko naw laa tamit parce que ne serait-ce que son parcours élogieux su ma xoolee kii nga xam ni doomu ki mu doon tey ba dem ba jiite réew mi man ku ko bañ sax da nga may xaw a indi problème parce que. pour man il s'est fait lui-même. il s'est fait pour na kooku c'est une référence mais fii toog nii tey boo jëlee koo xam ni deful politique déjà li koy wane mooy buy woote bana leen kañ dem Dakar ñu def cooki fin. mais ça fait mal mais il faut aussi il faut comprendre moom il parle aux jeunes il a un langage. mais man je suis jeune parle aux jeunes je suis jeune. waaw donc finalement xoolal ki ñaan daf ñuy accaparer à tous les niveaux donc moo tax encore une fois man la question me posée la seule chose qu'il faut faire c'est dissoudre le parti Pastef et oublier le parti Pastef et passer à autre chose. il y a des gens qui disent que solution yi dañuy gis ne Sénégal dafa dem ci gouvernement d'union nationale gouvernement de transition. Lamine les gens en parlent. maintenant il est en train de théoriser parce que aujourd'hui moom lépp lu mu bëgg Alioune Tine je parle de Alioune Tine et aussi des personnes qui sont comme lui lépp lu mu bëgg aujourd'hui mooy Macky Sall le président Macky Sall discuter dialoguer directement avec Ousmane. te bu ko président Macky Sall defee Pape Djibril Ndiaye président APDSO je quitterai le Benno. parce que les gens Pape Djibril Ndiaye il va quitter le Benno. bés bu président Macky Sall vous n'êtes pas pour le dialogue direct entre parce que loolu la ñuy di wax dialogue direct entre Macky Sall Lamine nous sommes dans un état ak Sonko. Lamine man en fait je suis un républicain man je suis un homme politique. droit de da ngay gëm ne daal yow. yoon que la justice fait dañ ko war a. lu yoon teg. parce que aujourd'hui Lamine si on dit que président naka Ousmane yoon dal na ci kaw on va faire des compromis pour juste def un gouvernement d'union nationale pour mu bokk ci gouvernement mais où est l'État après bu loolu amee na Macky Sall prépare sa démission pour quitter le pouvoir parce que fondamentalement loolu c'est un piège et s'il tombe dans ce piège là il est foutu et je reste convaincu que ni au sein de Benno imagine des personnes qui défendent le président Macky Sall imagine que benn Pape Modou Fall défendre le président Macky Sall imagine le ministre Sow qui défend le président Macky Sall imagine Pape Djibril Ndiaye défendre le président Macky Sall loolu xëy bés mu ko def table rase et non elle est morte lu ñu koy def état doxee noonu si loolu mënu ko accepter bés bu président Macky Sall duggee ci piège boobu il va le regretter amèrement et je sais que il est politique il est réfléchi aujourd'hui Ousmane c'est du passé Ousmane c'est le passé il faut carrément le conjuguer au passé yoon tegu na que nañu appliqué lu yoon wax léegi nag am na loo xam ne président après moo ko moom bu yoon tegoo pare cëgalu guyam am na la grâce bu ko neex am def ko mais fi ñu toll nii état droit lañu nekk te ñun itamit ay nawlem lañu parce que man duma APR président Macky Sall moomu ma duma APR bëgguma APR dama ànd ak moom parce que dama ko jàppee comme nawle ñu créé parti parce que dafa am lu ñu bëgg ci réew mi donc bu ñu ànd ak moom dañuy ànd ak moom ci dëgg jooju nag ñu war a ànd ak moom àla kulli alin loolu ñu war a gis ci moom te ba fu mu toll nii dañu jàpp nit dëgg la donc le fait que nag donc buñ jógee ba dugg ci ay gouvernement d'union ba dugg ci ñeneen ñu mel ni ñooñu jàppal ni on a plus une république on a plus un état donc jàppal ni boobu le président Sall aussi dañ koo ci pénal vous êtes pour le dialogue mais pas pour la compromission du tout xaw ma ko sax votre dernier mot sama dernier mot mooy na Sénégal nekk ci jàmm